leçon bu am solo bu ñu jàng ci kii Guy Marius Sagna ku nekk wax na cee bàyyi xel parce que lu ñëpp mën di jariñoo la ci wàllu xam-xam. Guy Marius Sagna ci kàddum nee na nit ki mun naa nekk milliardaire am ay château am ay oto am ay bien ba mu takk lool mais bu ko amee ci jubal jubbanti dara du ko ci fekk parce que yàlla mooy séddale wërsëg ku nekk ak li mu la jagleel. et Sénégal il y a des milliardaires yu kenn convoqué wul kenn woowu leen kenn tuumaalu leen kenn taxalu leen mais même bu fekkee benn pukus nga am boo xam ne la muy coûter motul sax 100 000 francs muy sa dëkkuwaay te ni nga ko amee lewul légalul dañu koy nangu loolu mooy dëgg wala nga am ak yoon affaire. loolu nag dafa mot a bàyyi xel pour nit ñi nga xam ni dañu foog ni traque bi am jaay doole la, traque bi am nappaate la, traque bi am règlement de compte la, comme ni ko yenn gars yi di waxee muy ñu ne ci opposition bi te nekkoon ci nguur laataa ñu nekk tey ci opposition bi. mais comprendre nañu leen parce que noonu dong la ñu mën a waxee mais biir na leen ni te wóor na leen ni fii amul règlement de compte. yéen xam ngeen ni enquête bi nga xam ne déclenché nañu ko mu jaar ci Farba Ngom ci 125 milliards ak Tahirou Sarr ak li génnaat ci ay biens ak ñoom li ñu joxe woon ci ay caution ngir ñu bàyyi leen. enquête bi ñu ko toppee ba diggante Farba Ngom ak Amadou Sall ak ñeneen ñi muy jëflanteel ci ñi ñu xam ak ñi ñu xamagul nga xam ni façon bi ñu doon jëfandikoo xaalisu Sénégal dafa jéggi dayoo amul benn contrôle. loolu nag bu taxee nit ki am ay biens yu jaaduwul yu jéggi dayoo dañ koy nangu parce que du alalam alalu askan wi la. maa ngi leen di laaj tey li ñu dajale ci ay biens ak ay suuf ñu ni Tahirou Sarr moo ko moom Farba Ngom moo ko moom bi ñu ko xaymaa ci wàllu valeur li mu doon ci ay milliards est-ce que yéen ak seen bopp mën ngeen a accepter benn nit am loolu ci diir bu gàtt xel mënu koo nangu. parce que ñoom dong duñu fi ay milliardaires ñoom dong amuñu fi xaalis ak ay biens am na ñeneen ñu ko am comme ñoom te kenn woowu leen amuñu lu ñuy tiit noonu itam la am ñoo xam ni tuuti lañu am te woolu nañu leen parce que duñu duggoon ci benn réseau bu doy waar ay nit ñoo xam ni insoupçonné foogu woon sax ni am nañu obédience ak Amadou Sall ñu tudd ko ci ay sociétés yu takkoo takku société immobilière société d'élevage. waaw yëf yi mënut a simple noonu ku leen ni woon linki am na diggante Amadou Sall ak Farba Ngom ci wàllu suuf ci wàllu tool ci wàllu immobilier ci wàllu société doo ko sax mën a gëm. c'est-à-dire dañu nekkoon ci fi ñuy jëlee dogal ñoom. xool leen li génn ci observateur xool leen li génn ci libération xool leen li génn ci quotidien yi ci Sénégal ci Amadou Sall fi nga xam ne fépp loxoom nekk na fa. ban nomination la Amadou Sall musa am benn xanaa mooy doomi Macky Sall. ban nomination la Farba Ngom am à part maire bu Agnam ak doon député. Tahirou Sarr musa am nomination ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp bokk nañu tey ci seen biir réseau boobu. Moustapha Diop coom li am digganteem ak Tabaski Ngom xool leen anam gi nga xam ni moom la directeur bu APROSI wax ak ki nga xam mooy Tabaski Ngom comme ni mu ko expliqué ci kanamu enquêteurs yi. daf ma ni Moustapha Diop dafa soxla xaalis 90 millions ma jël ko jox ko di xaar comme ACP mu jox ma 20 millions 2 la ma jox finalement sax ma delloo ko mu insister ma jël Moustapha Diop ci lu amul benn justification wala benn leeral c'est-à-dire que façon bi nga xam ni moom lañ doon fowee alalu askan wi moom la nit mënul comprendre. alors loolu tey ñu koy leeral ñu ni jaay doole la ñu ni règlement de compte la donc mën ngeen a accepter yéen ay nit jël seen alal nekk ay milliardaires pour toute leur vie ñoom ak seeni ay njaboot ak seeni ay sët yéen ngeen continuer doon ay pauvres. Sénégal nu ñu fiy taxawale tool bu baax nu ñu fiy taxawale entreprise bu baax nu ñu fiy taxawale infrastructure bu baax bu Sénégal moom du yomb. bu ñu nekkee ci naan dañuy renégocier waat xam ngeen ni même li ñu négocier woon baaxul te jàpp naa ni sax du mooy option bu gën comme ni ko Cheikh Omar Diagne di waxee mais nationalisation mooy li gën te mooy li ëpp solo nanguwaat société yi nga xam ne yépp dañ ko jox tey ay étranger
am na loo xam ne xel mënu ko nangu léegi ñu bàyyiwuñ ko ak ñoom ñu ubbi ay dossier pour mu leer ñu topp leen ci wàllu yoon am ñu taxaw ni loolu du am tey ñi nga xamante ni bii seen yoon nekkul ci nguur ñu bénéficié wu ci nguuru Macky Sall ci doxalin boo xam dafa lëndëm li am ci ay transaction ci wàllu xaalis doon ay milliards jóge fii dugg fii ju génn fii dugg fu kenn xamul mel ni gars yi dañu doon am ay saaku xaalis di ko gas di suul ci seeni ay dëkkuwaay c'est fort possible parce que bu ñu sàccee ci nit ki des centaines de millions kooku la mu denc ci këram bari na trop te du lu bees ci Sénégal bu fekkente ni bi diw dafay am doole ci nguur gi mais ubbil doomam yeneen opportunité ci wàllu nguur gi ngir muy tibb xaalis loolu problème la te wax naa leen ni enquête bi moo am lu mu déclenché te mu ngi dox ci yoonam te noppeegul di ngeen dégg ay tur yoo xam ni foogoo leen di ngeen dégg ay nit ñoo xam ni mosoo leen a jàpp ni ñii am nañu obédience ak nguuru Macky Sall waaw alal jooju dañ koy bàyyi muy dem duñ ko lijjanti duñ ko jël mënta nekk de toute façon député yi tey li ñu wax ci assemblée nationale lu leer la Mbaye Dione mu ngi jéem a expliquer nan bu ñuy sukkandiku ci rapport Cour des comptes mu jël njëgu kilo ceeb bu 2013 di ko méngaat léegi njëgu kilo ceeb bu 2020 question bi ñu koy laaj moom Mbaye Dione mooy lan moo différencier nañu wax xam nga wax de façon vague dafa yomb nañu wax 2013 kilo ceeb ñaata la doon jar nañu wax 2020 kilo ceeb ñaata la doon jar foofu la wax bi nekk nañu ñuy wax kilo ceeb 2020 ak 2013 ñaata la doon jar tey defe naa ni boo amee intelligence di xalaat sax da ngay yëg échec gu nguuru Macky Sall échec gu nguuru Macky Sall ci ceeb bi yokku diggante 2013 ak 2020 parce que dafa bari ay yéene yu mu amoon ci wàññi annoncé ko waa Sénégal ba ñu foog ko mu yokk du mu ko neexee te na def différence bi nañu wax kilo ceeb 2013 ak 2020 lan moo différencier njëg yi su ko waxee dinañu comprendre mais toog ni mënoo àttee njëgu kilo ceeb bu 2013 ak 2020 te mënoo wax kilo ceeb bu 2013 ñaata la doon jar ak kilo ceeb bu 2020 ñaata la doon jar ça aussi c'est facile moi je pense am na yenn nit yoo xam ni bu ñuy wax duñu tenir compte intelligence waa Sénégal duñu tenir compte ni nit ñi am nañu xel nit ñi dañuy xalaat comme ñoom nit ñi dañuy bàyyi xel ci seeni ay kàddu dañuy yëg position bi nga xam ni jël nañ ko ñu ëpp ci ñoom duñu am benn firnde ci li ñuy wax de façon vague vrac donc la ñuy def seeni ay wax bu ñuy wax ci assemblée nationale foog ni nit ñi amuñu intelligence ngir mën a décortiquer nañu ñu wax différence yu njëg yi 2013 ak 2020 bu ñu ko waxee ñu comprendre ñu xam exactement ba xam mën nañu leen a méngaatle wala mënuñu leen a méngaatle ci nan lañu xaymaa kilo ceebu 2013 ak 2020 defe naa ni am na yoo xam ni wax ko ci kanamu sénégalais yi du respect boo leen ëmbal parce que nit ñi am nañu xel yu ñuy xalaate même bu ñu calculé wul kilo ceeb yéen ñëpp a xam ni xaalisu Covid 19 bi am na ay détournement parce que Macky Sall l'avait reconnu nee na am na ay njuumte ak ay dysfonctionnement man maa ci teg sama conco dañu nekkatul nag ci teg conco li lëndëm ci alalu askan wi foog ñu leeral ko moo xam ci suuf moo xam ci détournement moo xam ci ay fausse facturation moo xam bari na loo xam ni tey waa Sénégal mënuñu ko bàyyi muy jàll dañu war a financer école financer hôpital dañu war a jël suñu ndox mi pour ndox am Sénégal ak yeneen yoo xam ne war nañ ko soppi ci ni Sénégal di doxee laaj am koom et dañ leen waxoon ni am na xaalis yu génn yoo xam ni trésor public am ci dogal te duggul ci kees yi nga xam ni mooy kees bi état di doxee def naa ni rapport bi génn démb ci enquête bi ñu def ci xaalis yooyu ñi nga xam dañu koy garder à terme ba ñu tudd ci turu Amadou Ba ak signature Amadou Ba diggante 2014 ba 2018 def naa ni lu bëri leer na ci tey ñi nga xam ne ay détracteurs nañu dem weddi ji observateur nañu dem weddi ji boobu la xibaar duñ ko weddi de xam nañu ni kon doxalinu maa tey wa takku ak lëndëmte la fi nguuru Macky Sall nekkee woon te nit ñi di toppee bokkul ak ni Macky Sall doon toppee Macky Sall ba tey waxuñu ñoom lan lañu nangu ci Omar Sarr
waxuñu lu ñu nangu ci Ablaye Balde waxuñu lu ñu nangu ci kaneen ak kaneen ni Ousmane Ngom ni Karim Wade alors ñi fi nekk dañu traqué nangu bien yi nga xam ni gars yi àndoon ak Macky Sall dañ koo sàcc te loolu lañu soxla ñun suñu alal nañ ko delloo siwaat parce que moomuñu ko mais ut ay suuf ut ay tool ut ay oto gétt oto ci bépp secteur boo dem sport industrie mine environnement fépp foo dem dafa am ay jalkati bu tegu ci ak maa tey jël alalu askan wi ci lu tegul fenn et léegi nag ñi leen remplacer dañ koy leeral parce que sàcc dootu fi am te ku sàccoon di nga ko leeral da ngeen jël benn exemple bu ndaw seet leen tuumaalatante diggante Moustapha Diop ak Tabaski Ngom c'est-à-dire que façon bi nga xam ni moom la ñu doon jëfandikoo xaalis bi nga xam ni xaalisu askanu Sénégal la xool leen xaalisu Prodac bi te mu doon alalu askan wi xool leen ni ñu doon jëfandikoo 1000 milliards yi ci Covid 19 te mu doon xaalisu askan wi tey loolu lan la mën a def comme réalisation ci Sénégal yéen wóor na leen ni budget bu Sénégal tey heure bi woon na fekk mu weesu fi mu toll wala même bu yokkuwul Sénégal heure bi woon na fekk mu am ci ay réalisation ba ñu xam ne dëkk bi aw na ci yoonu développement dëggantaan te yéen gis ngeen ni dëkk bi lee mu développé parce que sàcc amatu fi te Sénégal am nam koom gis naa tey kuy bind di laaj naan pétrole bi Sénégal di exploité ñu ngi koy tiitaroo mais la mooy bénéfice bi mën ko teeyal tuuti bu ñu eggee ci wane bénéfice bi di nga ko xam parce que déjà premier semestre bi nga xam ni moo bàyyee ko ci koom-koom ci extractif yi muy mbell bi jógee ci suufu Sénégal ci 6 mois yu jëkk yi liñ ci génne moo ëpp fuuf atum Macky Sall ba mu nekkee ci bopp Sénégal ak léegi loolu ku mu doyu leneen du la doy te xam ngeen ni fii kenn du fi sàcc xaalis loolu Sénégal moom mu jóge ci suufam bu ñu ko dajalee dina duggaat ci Sénégal te yéen di ngeen xam ne dina duggaat ci Sénégal te yéen di ngeen xam ne dina am ay changement te yéen di ngeen gis bu baax ñu dëkk bi gars yi ñu ngi jubal parce que ñun dañu taxaw pour dénoncer képp ku dëngal dañoo taxaw pour dénoncer la wax ni ngay defee ak ni ngay doxalee kon am na yoo xam ne kenn mënatu koo def ci Sénégal doxalinu maa tey kenn dootu ko def ci Sénégal moo tax toujours may wax ak député yi bokk ci projet bi te gëm ko amul farfoli amul folie de grandeur amul ngandlu dund leen benn dund bu naturel boo xam ni mooy permettre Sénégal mu développer parce que loolu la ñuy xaar ci yéen amoo leen pour toppandoo ñi nga xam ñoo fi nekkoon du ci doxalin du ci kàddu du ci dara amul ngand lu ci dëj ak ngénte amul wane sa bopp parce que da nga féete ak nguur parce que boo jëfandikoo yenn façon jëfandiku yi daañu la woo ni la xaalis bi ngay def nii ana foo ko jëlee moo tax ma ne leen yu bëri dana soppeeku yu bëri dana changer ci ni Sénégal doon doxee ku taxaw nag ni Sénégal du développé Sénégal du yokku wala nga tuddee ko faywante wala nga tuddee ko règlement de compte yow dong la engagé yow dong la concerné ce qui est sûr et certain Sénégalais yi xam nañu fi ñu jëm xam nañu seen yaakaar nu mu toll ci ñi fi nekk et ñi fi nekk itam xam nañu yaakaar yi Sénégalais am ci ñoom secteur boo dem ñu ngi def lu tout pour indi ay changement ba maa tey bi fi amoon dootu fi am loolu ku mu doyu leneen du la doy ump ñu leen li nekk ci réew mi président Diomaye wax na ko nëbbu ñu leen li nekk ci réew mi nëbbu ñu leen xaalisu réew mi nëbbu ñu leen ni réew mi di doxee bu amee jafe-jafe duñ leen ko nëbb comme bu amee bénéfice duñ leen ko nëbb tey leen tuuti parce que ñi fi nekk xam nañu seeni ay responsabilité te duñ ko fowee te tey ñoom ñu fi nekk di traqué kii di traqué nag te ñi muy traqué di ay noonam te xam ne saxul ci nguur dina def lu jub loo xam ne ëllëg bu fi jógee kenn du ko topp mais gars yi àndoon ak Macky Sall ñoo la gënoon a xam ne moo tax seen bakkan la ñu tegoon ci Macky Sall dem bëgguñu woon Macky Sall jóge fi bëgguñu woon Ousmane Sonko falu bëgguñu woon Diomaye falu parce que lii nii du lu bett kenn parce que ñun ñëpp xamoon càcc gu metti gi nga xam ni moom la ñu nekke woon di ko sàcc alalu askan wi doxalinu maa tey wi nga xam ni moom la ñu nekke woon di ko def ci askan wi problème bi ñu am kay mooy waa ancien système bi nga xam ni ñoo continuer nekk ci ministères yi nekk ci direction yi nekk ci agence yi prétexte ay administrateur la ñu wala ay fonctionnaire la ñu mais il roule pour le système ancien système bi fi nekkoon
moo tax yu bëri mëntu bouger. ñu ngi soxla ay compte ci ndox mi, ñu ngi soxla ay compte ci agriculture, ñu ngi soxla ay compte ci élevage, ñu ngi soxla ay compte ci nu mu tudd nouvelle technologie muy numérique, ñu ngi soxla ay compte ci santé, ñu ngi soxla ay compte ci leneen ak leneen. mais day jafe pour nit ñi xam ce qui se passe ndax ñiy accompagner ministres yi ñu bëri ci ñoom ci ancien système bi la ñu bokk. am na yu ñuy garder bu fekkoon toon tey du Cour des comptes muy organe contrôle de l'État yu bëri du mus a feeñ mukk ci àdduna. am nañ fulla ngir protéger Sénégal, développer le Sénégal et bañ a topp les détracteurs yi cherchent toujours am tur pour ñu bàyyi leen xel te li ëpp ci seen ay kàddu di kàcc. et yéen biir na leen nii seen recrutement yu ñàkk fayda yi ñu def ay soi-disant chroniqueurs ñu bëgg a nekk ay insulteurs ci Sénégal day dakk. wax nañ leen ko ça traîne un peu ngeen foog ni duñ ko lijjanti, dañ koy lijjanti. réew mi dox ñu dénoncer sàcc yi nangu li ñu sàcc def ko ci réew mi tabaxi infrastructure. ku ñëw Sénégal naw Sénégal xam ni dëkk bi am na ci yoonu développement. li ñu doon leb di ko tabaxee infrastructure mu doon suñu ay koom yu ñu mën a jariñoo ak di ko bénéficier woo. loolu mooy dëgg te loolu mooy réalité te képp ku mën di doon da nga war a dugal sa loxo ci loolu parce que projet bu ñépp bokk la. yaa ngi jëf bokk ci ànd beeg MMD Média, abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo di ko liker di ko partager si ne ay commentaires aussi dinañu jàppale bu baax ci tomb yi ñuy waxtaanee. jaa ngeen jëf.